الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar di leen balu xaq jun yëg ak jun yëgu te di ko baal ñépp te ñaan suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom la ak njéggalam am njëriñ te amal nu ko yàlla na nu jéggal te jégal xeet sayyidina Muhammad wépp alayhi salaatu wasalaam noo ngi ndokkale jullit ñépp ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy sangu bis yi di ñaan yàlla mbooleem sakri yi ci taxaw ñu yépp ak bare bi ñaan yi ci suñu borom dogal yépp yàlla na suñu borom defal tawfeex te nangu na suñuy ñaan sunu fàttalante tey nag noo ngi am yére mu jëm ci lenn ci ndigal yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci ku baax gi lenn ci ndigal yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci ku baax ki ak taxawaay bi ci ab taalibe bi war a am ndax njiit lu ne ñam sañ a digal lay digal waaye mbooloo mu ne it kañ war a diglu rekk lañ war a diglu te buñ ko déggee it dañoo war a am taxawaay bañ war a am te mooy jëfe gu wér kenn gu set wicc gu ànd ak nangu xol gu wér loolu mooy dëgg léeg-léeg ndigal ci bàyyi ko ci koo xam ne war naa bàyyi ko fi moom jëm ci ñu mu war a jëm si ci ñoom ñu am ca gis-gis mbaa ab taxawaay te fekk loola warut li war dëgg mooy ku joxe boppam mënta yam ak ku téye boppam ku jébbulu mënta yam ak ku jébbuluwul ginnaaw mën noo yam nag seeni gis-gis daa war a wuute seenu taxawaay daa war a wuute seenu melo it daa war a wuute njariñul jaayante mooy koo xam ne yëg na ci boppam ak ñàkk a man dara tax mu nangoo joxe boppam jaaye lépp lu mu yilifoon moomoon ko kiifteef ko tuxu dem ci ka nga xam ne moom la jaayanteel kon day mel ne moom yilifatut dara kooku la ñuy wax bay'a fi'l ginnaaw yilifatoo dara nag warutoo am xalaat ci dara rawatina loo xam ne daa bàyyi ko ci ki nga xam ne moom nga jaayanteel léeg-léeg ndigal jibe fi mu war a jibe mooy bàyyi ko ci ki mu war a bàyyi ko am ay benn ci ñi jaayante ñoo xam ne dañ ci am taxawaay bu ci wërta am mbaa gis-gis yuñ ci war a am te wërta demee noonu ab taalibe day xam lam moom lañ ko moomale ak lam doonu dara lu ci ne bu ko ràññee rek xam taxawaay bi mu war a am da koy yomb waaye nag bu fekkee xamul lim moom xamul it liñ ko moomale lim doon dara ak lim wërta doon dara ràññeewu leen waxtu wu ne mën naa dugg ci njumte te du yëg ne mi ngi dugg ci njumte waaye ku xas jaayante moom moomutoo dara la nga yor ka nga jaayanteel moo ko yilif kàddoom nga ca war di diglu bu nee jëmal ndeyjoor nga jëm ndeyjoor bu nee jëmal càmmoñ nga jëm càmmoñ waaye yow amatoo kàddu amatoo baat amatoo it xalaat am murit dëgg day sagal boppam sagalit ab sëriñam ku dul am murit it te doonub jullit it foofu yi la war a nekk digganteem ak kilifaam waaye nag rawatina ab taalibe
wërta def lenn luy saggi ab sagam moom ñu naan moo fi def lii mbaa moo fi wax lii mbaa moo fi mel nii déedéet wërta jëfit luy saggi sagub kilifaam nga xam ne ñépp dañuy maase xam ne kilifa ak diw sàngam day ab sagam sàggi ko na te fekk mi ngi jaar ci kenn ci ak njabootam bu ma nee ak njaboot mooy kum yilif daal mën naa doon kum jur mën naa doon kum bokk jegeñaale mën naa doon kum koo xam ne si pas-pas leen boole waaye lu mën a xam rek lu mën a xew kenn ci ak njabootam la yaraanga mënta weesu ñépp yëg na sa kilifa am na yaraanga te yaa ko yóbbe yow mi mu yilif boobu taalibe bu mu mën a doon sagalul kilifaam te ab taalibe daa war a sagal boppam sagal kilifaam kenn bañ laa yeb waaye fexeet ba kenn bañ a yeb sa kilifa te di ko jaar ci yow taxawaay boobu bu amee day mel ne taalibe bi am na taxawaay bi mu war a am bu amul nag su ko yëgee ak su ko yëgul ma ngay sàggi ab sagam di sàggi sagub kilifaam itam te loolu warul nag kenn koo xam ne kilifteef dox na sa diggante kala yilif ak ku mën a doon te moo ne day kilifa yi nga xam ne mat nañ sëkk kilifa lu baax rek la ñuy digle ab safaan rek it la ñuy tere ak di ko wattandikuloo ndax xam nañ ne lu baax mooy jëriñ ab jullit rawatina ab taalibe xam nañ ne it ab safaan day lor ab jullit rawatina ab taalibe lu ñu war a wattandiku te wattandiku wuñ ko itam bokk na ci li nga xam ne dana lor ab jullit waaye rawatina ab taalibe moo ne kilifa yi nga xam ne nag ñi ngi fi tam mat sëkk kilifa ñun ñëpp fa leen fekk lu baax la ñuy digle ngir xam nañ ne mooy jariñ ki nga xam ne moom lañ yilif kon képp ku ne ci ron kilifteef war ngaa góor-góorlu ba bàyyi xel sa kilifa am na ci loolu nag ñàkk xalaat mën na caa yóbbu nit ki mooy ñàkk jëfandikoo am xelam ñàkk jàngit mën na caa yóbbu nit ki mooy ak réer gu ne fi moom di ko sañaxal rek muy nañax xamul fi mu war a jëm ak fu mu war a jëm ñaar yooyu lu ci nekk dana gaar ki ñu yilif ba tax mu doxe mbaa mu waxe mbaa mu jëfe nu mu wërta jëfe mbaa wuru naa waxe mbaa wuru naa mel du ma ta bàyyi xel la nag kilifa gii suñu borom dogal mu ne suñ kanam di Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ngi ñaan suñu borom mi man te sañ yàlla na ko fi yàggal lool te wéral ko moom de kilifa la ci biir kilifa yi bu mat sëkk kilifa doon na baax nag ñi mu yilif ñépp xame ko noonu ba duñu fooyee ndigalam duñu ko caaxaane itam ndax kilifa bu la matee sëkk kilifa di la digal lam la war a digal di la tere it lam la war a tere danga war a mat sëkk yéen ab taalibe loolu muy dëgg soo amee kilifa gu mat kilifa dangay doon taalibe bu matub taalibe nga xam ne kenn du yeb sa kilifa kenn du yeb ab taalibeem itam taxawaay boobu moo war a am waaye léeg-léeg nga gis taalibe boo xam ne dañuy xeeb kilifaam ba di ko wax muy dégg mbaa nga gis kilifa goo xam ne dañuy yeb ab taalibeem ba di ko gaaraal ci kanamam muy dégg ñaar yooyu benn baaxu ci te bu ci nekk nag ab taalibe mën na koo jur ndax kilifteef dafa ëpp àq kilifa dafa ëpp àq ki ñu yilif kon moom moo war a góorgóorlu ndax moo bëgg moo wutsi moo yaakaar su bëggee jot ci lam yaakaar nag bëgg amit lam wutsi daa war a góorgóorlu kon fexe ba topp joxañ bi nga xam ne moom lañ koy joxe ab diir a ngi nii sëriñ bi jox ndigal waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaye ab diir a ngi nii ñuy jëfe ndigal la ab diir a ngi nii itam ñu ciy yëg ay jafe-jafe yoo xam ne lenn ci ñi ni yilif ñoo leen koy teg te lu mën a ñàkk la ana nangu kilifteef gi waroon a am feeñal ko ci say wax feeñal ko ci sa jëf ba feeñal ko sax ci saw melaw bu amoon na mu war a amee kon jafe-jafe yooyu ñi jëfloo duñ ko yëg duñ ko gis duñ dajeek moom léeg-léeg it ñàkk jëfandikoo sam xel
mën naa tax nit ki juum njuumte gu rëy te du yëg ne mi ngi juum fàtte ne ndaw lu ne day amee daraja yi ka ko yónni lu nit tuuti tuuti ay at mbaa mu tuuti ko jëmm mbaa mu ñàkk ko solo ci aw melo te kilifa gu mat kilifa yónni ko daraja yi ka ko yónni la yor lu mën a xew rek dañ koo war a jox cër war maal ko ndax boo ko joxee cër yaa ngi ko jox kilifa gi ko yónni soo ko war maalee itam yaa ngi jox war ma ki ko yónni soo ko teralee yaa ngi teral ki ko yónni ndaw du tuuti la olof yi wax waaye nag saa boo defee safaan ba it bay ba nga xam ne kilifaam nga ko def boo toroxalee ki ñu yónni toroxal nga ki ko yónni soo ko teralee itam teral nga ki ko yónni ni ma ko waxee léegi ndaw lu ne day amee daraja yi ka ko yónni kon ki ñu di wax ak yow ci kàddu sëriñ bi lay wax ak yow jàppee ko sëñ bi sëñ bi waroon na sol aw dàllam mbaa mu woo la en tant que ku yilif wax la lam lay wax su ko deful nag daal di sàkk ndaw lu ñëw waxal si la li nga xam ne moom la sëñ bi waroon a wax ndaw loolee nga war a jàppi sëriñ bi te sax li ñuy wax bu ñuy jébbalu bu doon lu ñuy jàpp di ko jëf kon ndaw loolee du am sëriñ bi du yónni ndaw ci kenn bu fekkante ne taxawaay bi war a am ñu ngi koy am ndax li ëpp ci noonu bu ñuy jébbalu dalee ko ci ki njëkk jébbalu ci sëriñ bi ba ci fii njébbal toll ku mu mën a doon ci ñun ki nga xam ne mooy sa bunt ci sëriñ bi boo koy jox sa bopp bokk na ci la ngay wax mooy loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi loolu lu mu gàtt-gàtt dana bokk ci biir kàddu yi ki ñuy joxe itam te xamul ni ñu ko waxee it des na ko waxal baat yooyu muy wax mel na lu ko koy sax kon daa mel ne baat yooyu ci sart yi la bokk sart yooyu nag ndax ñun ñiy jébbalu ñi ngi koy sàmm lu mat di jeex la ak di xalaat ak jàngat léeg-léeg nga gis fi koo xam ne dana wax loolu ab sëriñam bu sëriñ ba diglee mu def waaye bu teree mu lànk kon ana la nga waxoon noo ko gisee ak noo ko jàppee ak ban yëg-yëg nga ca am ba bi ngay jëf-jëf jooju loolu fàtte sam xel bokk na ci li nga xam ne dana ko yóbbi ab taalibe fàtte ne yow sam xel da nga ko war a jëfandikoo ndax ku nit jëfandikoo am xelam baa ma jëfandikoo xam-xamam ba ak wala ak nitam donc war naa xam ne am na lu mu war a wax ak lu mu wut a wax ak lu mu sañee def ak lu mu sañ ci def yow yaa jaayante woon ne buñ la digalee nga def buñ la teree nga bàyyi sëriñ bi digle nga jëfe ndigal li mu tere nga am xalaat ci tere gi kon ana sa jaayante te loolu ñu baax ñi fi jaar ñépp xam nañ ko seetlu nañ ko am na ñu ko tudd am na ñoo xam ne moom waxuñ ci dara dañoo xam lañu xam rek ku ci mel ne Cheikh Saliou Mbacke nag radiyallahu anhu moom tuddoon na ko ndax nee na woon taalibe yi de sàlla mun nangu nañu jëfe ndigal lool waaye buñ ci bàyyi woon buñ ci mënoon a boole bàyyi tere yi rek dana fi gënati loolu suñu Saliou wax na ko ci dundam taalibe yi de moom nangu nañu jëfe ndigal yi lool waaye sàlla buñ ci boole woon nangoo bàyyi tere yi rek dana fi gën te muy dëgg daanaka booy xool bàyyi tere sax moo gën jëfe ndigal ndax fi mu ne ki bàyyi tere mi ngi jëfe ndigal diggante digle ak tere ak taqoo daane seen diggante koo xam ne loo ci def yaa ngi ci la ca des soo dee jëfe ndigal yaa ngi bàyyi tere waaye yoo bàyyi tere yaa ngi jëfe ndigal la waaye nag bàyyi tere moom moo gën lu lépp lu ma doon ndax ki bàyyi tere moom ci lu baax dong lay ne kii jëfe ndigal dong nag moom mën na jëfe ndigal waaye mën na defaale ab safaan itam ndax ni muy jëfee ndigal li mën na jaa boole leen lu bokkut ndigal li waaye ki bàyyi tere nag moom ci lu baax rek lay ne ndax lépp luñ tere koo ko fi ne tegg loo mën a nekk rek lu baax la te ne ci lu baax lañ santaane ni ab taalibe bi amee pas-pasu nag war a jëfe ndigal noonu yi la war a amee pas-pasu war a bàyyi tere ndax yàlla daa digle tere lu baax la digle ndax moo nuy jariñ ab safaan nit la tere ndax moo ñuy lor nañuy bàyyi xel ne jaamu yàlla giinu suñ borom subhanahu wa taala sant buñ ko nangoo def ni ñu ko yàlla digale lépp lu ciy njariñ ci nun lay dellu waaye buñ lankee wan ginnaaw ndigal li itam lépp luy na ci lor yi ñàkk jëfe ndigal it ci nun lay dellu lépp luy lor yi ñàkk jëfe ndigal ci nun ñi lànk ndigal yi la lor jay dellu
kon yàlla moom jëfe ndigal gi du ko dolli dara waaye lànk tere yi itam du ko wàññi dara la cay yokk ci yow mi jëfe ndigal gi ci lay yokk la cay wàññi ko it yow mi lànk ndigal it lay wàññi ko kon ana suñuy xel buñ jëfandikoo suñuy xel bari na loo xam si wares na ko fee mën ne tegg ngir bëgg a jariñu ab taalibe daawul am xalaat ci ndigalul ab sëriñam loolu moom jamono rek moo ko fi indi te buñ nee jamono ñooñ jamono ñoo tax ñaan jamono ñooñ jamono jooju nag seenu taxawaay ak seeni gis-gis ak seeni yëg-yëg bokk na ci li tax ñuy sikk jamono bokk na ci li tax ñuy tagg jamono fañ toll rek fa seen yëg-yëg toll bu dee yëg-yëg bu rafet bu baax bu yiw ñu tagge ko jamono xam ne ñooñ jamono baax nañ bu dee safaan ba it ñu sikk jamono laa yuxayiru maa bi xawmin hatta yuxayiru maa bi anfusihim waaye jamono kenn mënu ko sikk ndax moom ndigal la moom ndaw la lu jot ndigal rek ànd ak nit ñi fu nit ñi toll ak seen i yëg-yëg ak seen i jikko jamono toll fa ak ñoom bu leen lu baax rek ñoree jamono baax ñëpp yëg mbaax bi bu leen lu bon rek ñoree itam jamono am sikk lool ñëpp di yëg sikk sa ku bëgg sa jamono soppi ko yaa koy soppi sa bopp suñu borom wallu la ak ndimbalam ku bëgg sa jamono lëjit yaa koy lëjëlal sa bopp yàlla moom amul ku muy wallu ci ak lëj-lëj waaye ba nga lëjël rek ma asaabaka min hasana fa min allah wa ma asaabaka min sayya fa min nafsik jamono jii nu toll lépp lu nu mën a jot ci aw yiwu ci lu baax ci lu sedd xol nan xam ne suñ boroom moo nu ko toofeexale ci kaw yittewoo gun yittewoo lu baax ak jub waaye saa boo xamee ne ñi ngi toll ci jamono ay jafe-jafe di nu nuyu di jóge fu ne wetu nday joor ak càmmoñ kaw ak suuf buñ sikk kenn nañ sikk suñ bopp te xam ne la indi jafe-jafe yooyu ci noonu la bàyyi ko inna allaha la yaslimu nnaasa shay'an walakinna nnaasa anfusahum yazlimun yàlla tooñut kenn ci lenn ci fenn itam nit ñi ñooy tooñ seen bopp ndax ñoo fi bàyyi ndigal tànn ab safaan di nañax rek moom ndax safaan daa neex ci bakkan waaye bakkan baaxul ci borom bakkan bi moo tax alxuraan di ñu tere topp suñu bakkan ab safaan daa neex ci bakkan waaye topp bakkan baaxul fan yi ñi ngi coow lu metti Baay Faal yi sëriñ bi jox ndigalul ñu sàmm wormay sëriñ Tuubaa ci dëkk bi léeg-léeg nu àgg sax ci di jàppante ak ñoom mbaa ñuy xaw bi seen sutura lu nañu di leen ko wax waaye ndax la waroon a am na déedéet la waroon a am su amoon kenn du jote ko Baay Faal te ko xotti war may Baay Faal yi waru may ki leen di liggéeyloo nga xotti te it léeg-léeg ñu sikki leen a sikk jàmbat leen a tawat jël lépp xëpp leen fàtte ne yëf yi am na fu mu juddoo te foofu duñ fa wax duñ fa def ñàkk teggiinu Baay Faal ku ko xam yow moomee yaa ko woon door koo gis xam ñu nit waaye duñ ko def am na koo xam ne lu jiitu Baay Faal yi agsi ci moom jéppi na Baay Faal yi ba taxaw di leen xaar akum jéppiteem waaye lu ñu ko def ba mu di leen jéppi dara lu dul daa am ci lu mu ne te bëgg ko ca baax te ñoom nëppuñ ngir ba ko ca mu noonu leen jamono bii fi Tuubaa toll ak mboolem fa Tuubaa yilif yëg-yëgu ndaw ñi mooy dañ leen bàcc seen sago ñuy def lu leen neex loolu baaxul ci benn dëkk baaxul ci benn dëkk ak bu mu mën a doon bépp dëkk boo xam ne looloo fay dox kenn ku ne si yéen na mën a teg loxoom ci kaw alxuraan waat ne diine dund fa bépp dëkk boo xam ne amul def leen léegi bàyyi leen lii yem leen fii bu leen egg fee xanaa ko nañu balaa sa sago rek ngay def loolu la neex bàyyi boo ngeen waat ci alxuraan ne foofa diine dund fa fu diine dund day am def leen léegi bàyyi leen lii loolu yi di Cheikh Mouhamadou Mountakha xam moo tax mu yëkkati aw yatam di digle lu baax ak ab safaan te la waroon am dëgg su amoon nun taalibe yi kenn wurunoo tere la doonoon ndam dëgg mooy Baay Faal yi bu ñu xëyee jaar ci mbedd mi ba mbedd mi jeex
ñu jàdd ci ma ca des ba mu jeex yendoo wër ba jant bi soo duñ gis kuñ jubanti loolu moo doonoon ndam ci noonu nga xam ne dañuy wër ba yokkat delluwaat seeni kër daane tey daal gisuñu luñ def ok loolu moo doonoon taxawaayu waa Touba foofu yi la ndam ne foofu yi it la ngërëm ne waaye nekk Touba di football te nga dégg ci sa noppi bopp sëriñ bi ne day tere football ci dëkk bi nga sol say godaas sol sa daggitu tubéy ne da ngay football yow nit fekk la fa bëgg laa jubanti ci kàddu sëriñ mi nga da ngay xeex ak moom ana teggin ana yar ana taalibe ana pas-pas nun waa Touba dañoo war a xam ne li boole waa Ndar ak Ndar boole waa Ndakaar ak Ndakaaro boole wut waa Touba ak Touba te loolu dañ ko war a xam Sëñ Touba pas-pas moo nu boole moom te pas-pas boobu kenn ku ne ci noonu da ko war a sàmm kenn ku ne ci noonu da ko war a sàmm la doon dëgg mooy kenn ku ne ci noonu doon ab Baay Faal fexe ba li sëriñ bi bëgg ku la xool gis ko ci yow ku la betti fekk ko ci yow ku waxtaan ak yow it dégg ko ci yow boobu ba nit du la jubbanti waaye bëgg na ci lu la neex ba noppi ne kenn du la tudd kenn du la taas loolu fu mu tege nañ delloo si xel yi yar sunu bopp yar sunuy xol tey jëfandikoo sunuy xel te fexe ba jëmbat loolu it ci sunu njaboot ndax dëgg yi dëgg ndaw yi sëriñ bi tànn di leen doxloo di leen defloo ak dindiloo képp ku leen jëme ñàkki teggin bay boo nga xam ne sëñ bi nga ko jëme ku leen ñàkk warmaal bay boo nga xam ne sëñ bi nga ñàkk warmaal ku leen sikk bay boo nga xam ne sëñ bi nga sikk ndax ñoom lu jiitu ñuy jot ci ndigal li kenn diggu leen woon ñu am taxawaay boobu ndigal moo leen booleeg moom te yaakaar naa duñ ñëw ci kenn ne la lii nga sol ndey bokk na ci li sëriñ bi tere ci dëkk bi summi ko nga summi ko ba noppi kenn di dégg seen coow mukk dindi lii nga dindi ay duma mënu caa topp mukk jàppante moom fu amee rek dañ laa tere nga lànk te ñu war laa tere nag tey luy ndey ñu lay tere yow ab taalibe nga jaayante sëñ Tuubaa newoon yaa jaayante ne lu ñu la digal da nga ko def lu ñu la tere da nga ko bàyyi léegi ndigal ñëw nga jëfee tere ñëw nga ne doo nga ne du ci dal ba nag kenn du la jegee kenn du la laal fu mu tege kuñ ci rey yaay perte rek kuñ ci xoot sa war ma yaay perte kuñ ci gaañ yaay perte encouragé wu ma nag ay dóor ak i gaañ ak i damm ak lenn waaye itam nañ xam ne it encouragé wuñ ñàkk jëfe ndigal ndax tegul fenn sëñ Tuubaa pas-pas moo nu booleeg moom dañoo war a góorgóorlu téye suñuy pas-pas ba mu dëgg këng fexe ba kenn bañ ñoo tere wax naa ko démb rek ci benn barab man de ab Baay Faal du dajeeg man mukk ba joteeg man dara insha allah ndax la wër duñ ko fekk ci man te bu ma yàlla natt woon bañ fekk ko ci man it su waxee ak man baat ak tontu lay doon loolu laa seq ak sëñ Tuubaa ab taalibe day am war ma jëme ci sëriñam waaye lu ma neex def lu ma neex wax nu ma neex mel te kenn du ma tudd loolu tegul fenn juunoo yii di am ci diggante Baay Faal yeeg lenn ci waa Tuubaa yépp jëfee ndigal mu lànk dong nga ko indi te bu ñu wax duñu wax lépp léeg-léeg nit dang ci mbedd mi di ñàkkante ñoom ñàkk tegin gu mat sëkk wane ne moom li mu bëgg def doo koy def te kenn mënu ko tere ba jàppante am ca ay yàqu-yàqu am ñu ne xool leen li Baay Faal yi liggéey te duñu wax la jur liggéey ba duñu wax la jur te fu mu amee ñaara ko def te kenn la ñuy diglu ay waxam tasaara loola dafa ay vidéo fu nañu doon ko fa yàq deram ñuy liggéey ak ñàkk teggin am aku tëgër bopp la nga xam ne sëñ bi li mu santaane sant ko njóobee ni sant ko njaayee ni Cheikh Ibrahima la ko sant te lañ leen sant dañ ko def ku bëgg jàmm bëggal sa yoram aw jàmm bëggal ko sa njabootam tegal sa tànk fi sëriñ bi teglu te loolu mooy ab taalibe nun pas-pas moo nu borom sëriñ Tuubaa ay teggin dong lañu war a yanu di yët sëriñ Tuubaa amul leneen lu mu war a xam ci noonu lu dul teggini nangu lu ñuy bañ nga di ko def te ne kenn du la ci jubanti
Tuubaa du ay caaxaan, Sëñ Tuubaa du moroom, pas-pas nu boole ak moom nañ sàmm suñuy pas-pas ndax ñu mën a amuk taxe ba léegi yàlla na ko yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.